suratu yaasin liñ ci mën a wax dafa bari lool ndax fii ba suba ci waxtu wi mën nañ cee wax te duñ ci dellu ci buñ ci waxit duñ ci delluwaat ci suratu yaasin suratu yaasin nag mu nekk loo xamante ne nii maanaam jëmm ju ne am na xol maanaam xolub alquran mooy suratu yaasin moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni li maa xuri a loo ko jànge jubloo ko rek yaasin mën na ko suratu yaasin maanaam yéene joo ci am loo ko jànge jubloo ko maanaam bu dee ku feebar la bëgg a wér jàng suratu yaasin ngir bëgg a wér sunu borom dana ko wéral bu dee ko ay bàkkaaram jaaxal mu bëgg sunu borom jéggal ko ci suratu yaasin bu ko jàngee sunu borom dana ko defal bu dee koo xamante ne daa nekk fu suufe bëgg kawe di jàng suratu yaasin jublu ko ca suñu borom dana ko ca defal waaye dafa bari ay asraar yoo xamante ne nii dafa nekk ci suratu yaasin ak ay azkar yoo xamante ne daa nekk ci suratu yaasin yi nga xamante ne nii mën nañ koo baaxee ndax fi ne bokk na ci liy metti sama xol leneen yàlla mooy jël di ko teg nattu maanaam ab jullit mu teg ko nattu waaye bu ko tegee nattu mu xam ni suñu borom mooy tege nattu bu mu teg jaam bi nag benn mu doon bàkkaar bu mu koy jéggal wala mu doon maqaama moo xam ne da koy tegal léeg-léeg nag sama xel day dem ci ñi nga xamante ne dañoo nekk ci kaso yi nga xamante ne nii waxuma ñi tooñ dem fa waaye ñi tooñ dugal leen fa nga xamante ne nii kenn ku ci am na ci secret yoo xam ne ku ko ci jël defal ko sa bopp wala sa njaboot defal la ko bu soobee yàlla doo fa yàgg da ngay génn ci kaso bi ci suratu yaasin yooyu bari na képp koo xamante ne nii tamit dangaa toog ñàkk wërsëg mu nga yëg ko ci sa bopp maanaam nga jël suratu yaasin lu mel ni suratu yaasin nga bind aaya bu nekk nga bind inna haza la rizquna ma lahu min nafad ba saar wi jeex nga boole ko ak ndoxum zam-zam boole ko ak laj ko lañ te fekk nag sa jëmm sell ndax alxuraan lu sellul bokk ci nga di ko jëfandikoo insha allahu rabbi sunu borom dana la may wërsëg bu dee wàllu xaalis la moo la jafe nga bind suratu yaasin diggante aaya bu ne nga def ci wajjaxaltu lahu maalan mamduudan ba saar wi jeex nga wut mboolem këyiti xaalis yi nga xamante ni existé na yaa xam dollar la euro wala xaalis yi nga xam ba du nga ko bëgg di bari le nga fexe ba dugal ko ci biir saafara si maanaam di ko sangoo fu sell insha allahu rabbi sunu borom dana la dimbali nga am woom boobu bu dee nag koo xamante ne nii kaaraange moom la bëgg suratu yaasin day toj liggéey suratu yaasin day tax kenn du la mën a liggéey suratu yaasin day tax ku la liggéey mu dellu ci kawam suratu yaasin day toj liggéey boo bindee suratu yaasin diggante aaya bu ne nga def ci fallaxi ak naasi ba mu àgg nga def ko saafara wut 83 lañ set 83 puso nga def ko ci biir nga sangoo ko boo noppee yooyu yëpp nga gas ko nga suul képp ku la liggéey yàqu ak ku mu mën a doon nga jël suratu yaasin diggante aaya bu nekk nga def ci wa in yakaadu lazina kafaru la yasliqunaka bi absaarihim lamma sami'u dhikra ba aaya bi jeex nga boole ko reenu ngeer moom it nga di ko sangoo juróom-ñaari fan ku la liggéey maanaam liggéey bu mu fekk ci yow deñ cat bu mu fekk ci yow deñ bu dee nag da ngaa bëgg ku la ko defati mu dellu ci moom waradallahu lazina kafaru ngay jël aaya bi ba mu jeex bi haysihim lam yanaaloo xayran wa kafallahu mu'minina xitaala wa kaana lahu qawiyyan aziza ba aaya bi jeex ngay def ci diggante aaya suratu yaasin yi boo paree nga boole ko téeméeri doji xeer nga sangoo ko maanaam di nga am kaaraange ba mel ni ku doj ba pare ku yàlla bind ku la ko defati day dellu ci kawam ci maanaam waradallahu lazina kafaru bi haysihim waaw lam yanaaloo xayran wa kafallahu mu'minina xitaala waaw wa kaana lahu qawiyyan aziza d'accord xam nga li moo war a da dafa man kay defe naa asaab la nekk su ma juumul waaw maanaam fi ne wala jege na ko waaw boo ko defee boo koy sangoo maanaam lu la waay def mu dal ci kawam noonu la garaawee ba pare dafa ci am aaya yoo xamante ne ni ci biir suratu yaasin lu yéeme la wa zallalnaaha lahum fa minhaa rukuubuhum wa minhaa yaakuluuna fi ne boo ko calculé juróom-ñeenti xayu xayum la waaw mooy juróom-ñeenti xayu xayum mooy 174 multiplié par 9 loolu la aaya bi jàpp léegi aaya boobu dana faj aajo dana maye alal dana maye wér dana tax ak njaboot juuboo moom wasalel na fi ne bari na ci kilifa yoo xamante ni ñu bari bu ñu amee aajo wala ñu indil leen aajo dañuy wut ñeent fukki guro ak benn yu weex ñu wut ndox mu sell teg ci seen kanam suuratu yaasin bu ñu jàng ëf ko ci def ko ci biir saafara si léegi nag di ko bu ñu noppee ba ñeent fukki ak benn mat
ñu jël ñaan seen soxla yëpp daal di koy sangoo buñ ko sangoo ba pare saraxe ko aajo jooju comme balu fital lay def mooy mel ni dóor rek mu daal di tàkk ci ñeent fukki sóoratu yaasin ak benn. ci guro yooyu ci guro yi fi ne ñeent fukki sóoratu yaasin ak benn aajo ju mu mënta faj amul day def dafu di def jalbu. fi ne am na ci yoon woo xam ni mën nga koo def maanaam ñeent fukki sóoratu yaasin ak benn bu fekkee da nga toog di ko jàng lu mu ndaw mu jëlee benn 1 heure de temps wala maximum 2 heures de temps. waaye mën ngaa jàng sóoratu yaasin ci benn minute ñeent fukki sóoratu yaasin ak benn ci benn minute. di naka loolu muy demee. boo nee kasaxasin fakkakun salaxasin sasaxamati yaasin fi ne wax naa ñeent fukki sóoratu yaasin ak benn. ci xadat bi. ci xadat bi léegi boo fekkee nag talsam boobu jël nga ko nga def ko 41 fois ah boo mooy 41 multiplié par 41 la lay jox ci ay latif 1600 et quelques latif la lay jox ci sóoratu yaasin nga xamante ne nii boo koy liggéey yaa ngi def istixfar 100 salaatu ala nabi 100 kasaxasin fakkakun salaxasin sasaxamati yaasin nga def ko 41 def allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim def ko benn yoon sunu borom fajal la aajo jooju. ba tey jii boo jëlee sóoratu yaasin nga jàng ko ba ci innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. te njeexital ga. nga taxaw loolu ma nga ca fin ba. waaw nga taxaw. foofu ngay taxawee. léegi nga dem ba ci sóoratu fatxi. wa yansuruka allaahu lu ci topp. wa yansuruka allaahu. allaahu jooju ngay taxaw. nga def allah 4356. waaw. après nga doog a wax nasaran xasiisan ñaanal mboolem loo bëgg ci àdduna ñaan ko sunu borom dalay fajal aajo ji bala ngay jóge foofu. ci innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun fayakun fa ngay taxaw. fa yakunu nga nekk nag. nga taxaw. avant nga wax subhaana bi yadihil malakut. doo ko yeggale doo ko àggale. da ngay taxaw ci kun fayakun ji. nga dem sóoratu Fath. jàng di ñëw ba ca wayan suruka allahu nga taxaw wayan suruka nga taxaw. wayan suruka allahu ja. ngay def 4356. très bien comprendre naa baax li nga wax. léegi nag teg ci nasaran xasiisan ci 4356e bi bu matee rek nga ne nasaran xasiisan. loolu dafa nekk ci faj aajo yi. ci maanaam amul aajo ju mu mën a doon maanaam jamono jo boo nee nasaran xasiisan ba taxaw. ñaanal mboolem loo bëgg. sunu borom dana la ko may bala ngay jóge foofu boo noppee nag ci ñaan gi nga doog a àggale. subhaana si bi yadihil malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. ca njeexitalu yaasin. bu ko defee nag aajo jooju day daal di faju. d'accord fi ne bari na ci kilifa yoo xam ne. at mu ne dinañ woo mbooloo mu toll ci fukk wala fukk ak ñaar jàngaloo leen junni sóoratu yaasin. nga xam dañuy toog jàng ko. ëf ko ci ndox junni sóoratu yaasin boobu amul lu mu mënul. li mu gën a tële maanaam junni sóoratu yaasin bi waxuma tële sax li tuuti ci li mu gën a mën mooy fal njiitum réew. ah bon fi ne lu ay bari am na ci yoon woo koy doxale ak lu mu bari boo ko def bu fekkee yaa ko def kenn du la ci tudd soo ko defagul it bañ ku la tudd kenn du la ci tudd. kenn même boo ko defoon kenn du la tudd. déedéet kenn du la ci tudd. loolu nag sóoratu yaasin moom moo koy def dafa bari ay kéemtaan yoo xamante ne nii mi ngi ci sóoratu yaasin. d'accord léegi nag yow nga am jafe-jafe wala nga am soxla soo xamante ni da nga ko bëgg ci exemple caméraman bi ma jàkkaarloo. ma am soxla ci moom. war a xëy dem gisante ak moom léegi su ma xëyee ba jël samay bagage ba desu dara lu dul dem naa jàng sóoratu yaasin. mubin bu ma agsi ma jàng ko ma baam moom mubin ba juróom-ñaar mat ma continuer ba juróom-ñaari mubin yi ci saar yu yëpp jeex nga ñaan li nga bëgg ci sa diggante ak moom boo demee sunu borom fajal la ko kon sóoratu yaasin bu ñu doon wax li nga wax léegi rek mën nañ cee fanaan. bul fàttee abonné